أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mboole mbokk yi ñuy bàyyi xel ak fu mën a nekk ci àdduna bi mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret fatiha la mu jëm ci wàllu ubbiku waaye muy secret ubbiku bu yéeme di secret ubbiku koo xam ne war naa ko ci yàlla képp koo xam ne da ngay tëju ak tëju goo mën di tëju soo ko defee nii ñu koy waxee suñu borom dina la defal ak ubbiku bu baax a baax ana bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañuy defate ab fàttali ci mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ incha allah yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garabi kàttan yi muy garabi musxam yi tamit jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na képp koo xam ne bëgg ko rek man nga def sa commande ci numéro Sénégal bi incha allah rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi rek dinañ fexe ba nga jot si incha allah kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret ubbiku gin leen indil secret bi boo bindee fatihatul kitab boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin maanaam aaye boobu da nga koy bind téeméeri yoon bind arrahmaanu rahim 100 fois téeméeri yoon maliki yawmi diin téeméeri yoon muy 100 fois iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 100 fois ihdina siratal mustaqim 100 fois siratal lazina an'amta alayhim 100 fois ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin moom it nga bind ko 100 fois bi maana fatihatul kitab kullu aaya nga bind ko 100 fois téeméeri yoon boo noppee xaatimu Suleymaan moom nga koy tëjee waxuñu nga bind benn xaatimu Suleymaan maanaam juróom-ñaari xaatimu Suleymaan yi tegaloo moom nga koy tëjee boo ko tëjee noonu boo noppee nga jéem a fexe ba def sunguf bi ñuy wax tinim maanaam mooy buro wérngal ak sunguf bi ñuy wax waswasuur ak sunguf bi ñuy wax dugóor ñetti sunguf yi nga wut leen wut parfum bi nga xam ne mooy parfum kaafoor bu weex bi nga wut ko nga boole ko def ko saafara di ko sangoo incha allahu rabbi lii tëju goo mën di tëju boo koy def suñu borom dina la ubbi gu yéeme kon bii mooy secret bi ne indi loon di la wax yow mi seetaan boo abonné gut ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf